salaamaaleykum chers amis internet yu ñu safoo suivre seen différentes plateformes tey nag ñu ngi leen nuyu di leen jaajëfal di leen jox seen wàccuwaay ñu ngi fii ba Tivaouane Peulh quartier Nimzatt 3 ñëw seet si benn waay mu war ñu waxtaan si benn doomam boo xam ne ni dafa disparaître depuis le mois de janvier muy di wuyoo si turu Mame Diarra baayam nag lañ toogal nii di waxtaanal lu ñu def lu dul jox ko mu nuyu les internautes qui nous suivent mu expliqué waale li nga xam ne ni moom la affaire bi demee ñu ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay jërëjëf maa ngi lay fay ba. baal nañu nga fàttali ñu tur bi ak sant. waaw Ngagne Dieng la Ngagne Dieng waaw maa ngi tudd Ngagne Dieng waaw. Ngagne Dieng yaay bàyyi ki nga xam ne moom mooy Mame Diarra Bousso. waaw Mame Diarra Bousso waaw man maay bàyyam mooy sama taw waaw waaw. nga ñëwaatal ñu si cas bi rek nan la Mame Diarra def ba disparaître depuis le mois de janvier. waaw cas bi daal ni mu demee woon mooy dafa bëggoon ay casque bëggoon yaay ji jëndal ko ay casque mu laaj ko laaj yaay ji ni ko instant bi da ngay def ay BFM ak yooyu waaw pour bañ mu yàq njàngam yooyu mu jëndalu ko quoi léegi après un bon jour mu gis ko mu yor ay casque daal ci fajar gi noonu bi mu koy mu xam nga ci suba teel bi noonu après muy wax ak moom foo ko jëlee casque yeeg yooyu ba pare téye casque yi ni ko bon xam naa dinaa ñëw seen école pour lijjanti noo def ba am casque yooyu après daal ci la jàngee daal bi mu jàngee daal bi mu demee daal dafa dugg sax dégg naa sax dugg na ci école bi parce que surveillance bi ma ko laajee moom nee na gis na ko mais duggul jàngiwul moom parce que ñi mu bokkal classe moom nee na jàng jour boobu jàngul. jour waaw jërul def cours waaw. parce que dafa génn bi mu génnee itam génn na fële tamit daal vraiment daal am na ay ñetti jigéen ñi ay benn ñaari jigéen ak benn góor bu mu jox benn lettre foofu. xamal leen ni leen daal damay quitté maa ngi dem bu sori parce que sama yaay bon li mu war a ñëw foofu menaces yi moo war a menacé yi muy menacé di ñëw bëgg a ñëw foofu moom moo ko dul arrangé quoi moo tax mu dem. menace boobu pour lan la woon. waaw loolu moom yaay ji de moom da leen di faral di tere yu mel noonu moom wax dëgg yàlla moom parce que moom bu dee bëgg doom ak yar doom moom wax dëgg yàlla ma nga foofu quoi moom amul benn problème moom fonk na leen trop xanaa booy bi kay da xelum xale ko jàpp sax ba xamul fi yaay ji toll ci moom. mais bu xamoon fi yaay ji toll ci moom sax du def lii parce que moom ku fonk ay njabootam la laa ko xame ak yar ay njabootam ak bëgg ay njabootam bëgg leen lu baax bëggal ko man bëggal moo ko man mii di borom këram man loolu laa xam ci moom wax dëgg fa yàlla bëgg samay mbokk quoi bon léegi nag comme moom la ko da ko doon yar daal ak a jubanti ak bëgg lu leer rek di ko tere maanaam muy indi ay matériels yoo xam ne ñun jënduñu ko te mu indi ko fii ci kër gi ñu bàyyi ko si noonu tam loolu tam wax dëgg yàlla du responsabilité da doon def li ko war daal la doon def rek xëy na ma booy bi nag moom moo yor xelum booy rek tax mu def li mu def nii quoi mais vraiment nag waxu ko fi lu fi jar moom muy def lii quoi waaw. moom ay atam si ñaata lay toll. waaw moom de mi ngi nekk 2008 de la juddu 2008 moo ne ci papier 2008 waaw. waaw léegi ban message ngay lancé ki nga xam ne moom mooy sa doom wala koo xam ne ni yor na sa doom pour mu bu mënee déglu vidéo bi mu mun a andiwaat xale bi. bon sama doom laa ci moom laa jiitu sax ci moom laay njëkkee parce que bu fekkee mi ngi seetaan lii moom vraiment moom ñu li lay ñaan mooy nga ñibbisi rek loo mën di jàpp daal lu mu mën di mel sa ndey ak sa bàyyi ko gën waaw ndax lépp looy jàpp te maanaam bu dee mer la waa xam moo xam leneen lu mu mën di doona nga téegoo wax dëgg yàlla te bëgg fee bàyyi sa ndey ak sa bàyyi moom loolu moom du solution moom waaw parce que moom booy génn moom da war nga am ndigalu say waajur nga xam ne ñu xam ne yow yaa ngi génn mais génn ba pare sa amoo sa ndigal yi say waajur te kenn gisu la te fi mu toll nii sax ñun xamuñu ci loo nekk sax xamuñu ko sax far xamuñu yaa ngi si jàmm xamuñu nekk su nekkoo si jàmm dañuy rafet njort yaa ngi si jàmm rek waaye wax dëgg yàlla xamuñu ci lan nga nekk waaw boo amee possibilité la nag nga xam ne yow yaa ngi seetaan lii li ñu lay sàkku mooy nga demunu rek nga ñibbi si ngir lillahi wa rasuli noppal nit ñi parce que ñun sonn nañ trop waaw man mii say papa sonn naa sa yaay moom nga raw fuuf moom ak sa yeneen mbokk yeeg seen lijaay yeeg ñëpp sonn nañ ak samay am di jàmm yeeg nit ñeeg ñëpp sonal nga fi ñu bare lii nag moom dara jaru ko waaw kon nag moom nu mu mën di demee moom nu mu mën di demee nga mën ñibbisil ci kër gi parce que fii moom amul kenn ku la fi xaar ma yàlla amu fi kenn du la xaaru la fi ay dóor kenn xaarewu fi ay saaga kenn xaarewu fi ay xaste waaw li ñu soxla daal mooy moom nga ñibbi si jàmm mooy li gën ci ñun ñëpp mooy wax naa la ko nag mooy li gën ci yow ak foo mën di nekk nga ñibbi si jàmm mooy li gën ci yow moo gën ci ñun itam waaw di ñaan tamit ki nga xamante ni si bu fekkente ni si dafa nekk ci barab tam ñu téye ko foofu ci mu nekk ci kër mais kooku tam ñu ngi koy ñaan lillahi wa rasul yi ndax moom
njaboot dafa foor ah nit mënul yar doomam ba mu judd nekk ba dem ba toll ma état boobu mu toll di magum jëmm ah nga ba mu ñëw ci kër ko borom kër gi di ko téye foofu te yow leer na ne yow kii dëkkul fii dëkkaanu fii kon nag bu fekkente ni si yow dalaa wax loo xamante ni moo xëy na yërmande moo tax nga téye ko fa bàyyi jàmbur mu ñoom ñibbisi jéem koo indi mu jëm ñibbisi moom boo ñëwee ba APIX Tivaouane Peulh APIX boo ko laajtee foofu la doon jàngee CM bu APIX boo ñëwee foofu moom xam na fa moom lu mu la mën bu fekkente ni si da leen a wax ni moom waxu leen fi mu dëkk ndax ragal ñëw wala dara moom mi ngi dëkk Tivaouane Peulh APIX Almadies Nimzatt 3 voilà. moom wala seen numéro pour képp ku la bëgg a jot. waaw sama numéro tam mi ngi nekk 77 578 94 00 77 578 94 00 maa ngi interpellé maa ngi laajaat waa kii fi mu nekk nag barab bi mu nekk nag maa ngi laajaat bu fekkee borom kër ga na jël ay responsabilité bàyyi jàmbur mu dem ñibbi wala soo mu jëlloo si ko parce que mënoo téye doomi jàmbur mu nekk sa biir kër xamoo ci ay parents ci lan lañ nekk ci ay problème ak difficulté nga téye ko foofu ndax booy bi loolu tamit moom d'accord ma ci waaw bu dee lu baax la ci bëgg kon na ko yóbbu gendarmerie wala mu yóbbu ko police bi gën a jege wala sa chef de quartier bi nekk foofu wala mu jéem ko indi ci kër gi même bu ko waxul fu mu dëkk sax moom ñun sax dañuy bëgg sax moom bu fekkee ne si mën na ko téye ba fexe ba yóbbu ko gendarmerie moo jëlal ko yóbbu ko gendarmerie wala mu indil lu ko sax moo ñu ko gënal nañu ko indil daal si jàmm daal moom daal lañ bëgg daal wax dëgg yàlla moom bu ñu ko mënee indil si jàmm sax moom mu indi ko ba fii ci kër gi sax amul benn problème ñun xaaral na ko ci dara waaw ñun suñ doom dañoo bëgg mu ñibbi si jàmm na nekk si jàmm rek mais moom na ñibbi si quoi te yaay ji tamit dafa sonn nag yaay ji fi mu toll nii dafa am tension mi ngi feebar booba lekkul nit xam naan nit xam nekk fii di am ay problème wax dëgg fa yàlla daal moom dimbali leen ngeen xool ci yaay ja moom tamit maanaam moom doom jooju yow maam Jaara tamit nga xool ci sa yaay booy bi nga ñibbi si te xam ne loo am sa yaay ko gën nag ngay nekk ci leneen ba sa yaay di indi ba yaay di indi fi leneen moom jaru ko vraiment nag waaw ñibbisil nag voilà. waaw mu nekk message bu am solo boo xam ne ñu ngi koy lancé ki nga xam ne moom mooy di Mame Diarra wala sax ki ko yor yaayam moom moo waroon toogee fii nga xam ne moom la bàyyam di wax parce que lii di bàyyam di wax yaayam moo ko waroon gën a mën a wax mais feebar ba mënut a wax wala mënul jàkkaarloog doomam di ko lancé message bi nii loolu moo tax tamit ñu ngi koy wax bu seetaanee vidéo bi wala ki ko yor bu seetaanee vidéo bi mu mun a ñëwaat ñibbi si jàmm moo xam ne nii menace du ko si fekk dara du ko si fekk parce que papaam wala ay mbokkam li ñu jublu ci def vidéo bi rek mooy juste ñu lancé message boo xam ne nii seen doom bu ko gisee dina mën a ñibbi si waat si jàmm dara nag duñ ko si fekkee mais ba léegi ñuy continuer si affaire yi nii ba affaire yi xewee jot nga dem seen école fu mu doon jàngee wala jot nga dem li nga xam ne mooy gendarmerie pour déclarer ne seen doom dafa disparaître depuis mois de janvier ba léegi. waaw jour bi mu demee noonu jàngi ñëwul man boo tombé woon man tamit dama liggéey bon biñ toogee moom waroon na wàcc ay 16h yaakaar naa la waroon wàcc biñ toogee ba ay côté timis yooyu la ma yaay ji woo ni ma Mame Diarra kat moom gisuma ko ñëwul. waaw bi mu ne ñëwul nag moom ci laa dagay yi te yi ma la nekkoon noonu ma daal di taal sama oto daal di ñëw ci école boobu sax mu noonu ci guddi gi noonu di ko fa wër foofu daje fekk yaay ji côté boobu ñu ànd ko wër ko foofu yëpp ci école bi ci guddi gi noonu tombé ñoom wàcc nañ sax bu yàgg ñu wër ko côté boobu yëpp après kiiwul après ma dem ci gendarmerie bi brigade de recherche bi nekk Kër Massar def fa déclaration bi après bi ma xëyaatee tamit la naan ci suba ga tam ma demaat beneen brigade bi nekk Tivaouane Peulh ma dem def déclaration bi après tamit ma demaat fële brigade bu Kër Massar ba ca biir waaw ba ca biir dëkk ba ma daal di def déclaration bi demaat police bu Jaxaay tamit def déclaration bi foofu waaw ci jéego yi daal doon dem ci chef de quartier bi nekk APIX itam def foofu déclaration bi. moom bi muy dem yóbbuwul téléphone. waaw bi muy dem moom yorul woon téléphone wax dëgg fa yàlla waaw moom amul woon téléphone sincèrement. bi mu demee léegi amul benn indice bi ñu leen wax wala amul benn xaritam bu leen musa ñëw ci yéen ne leen am na ku ma dégg ne nee na gis na ko fii wala daje naa ak moom fii nii loolu ba tey amoo leen ci dara bi mu demee jàngi ba ñëw ba tey. lu demee jàngi ba tey de moom amuñu ci lu ñu leer moom wax dëgg yàlla am na koo xamante ni daal moom nee na noonu amoon na doom bu jigéenam bu ko gis ci suñu côté dëkk bi nii ci côté Tivaouane Peulh bi nii mais wax dëgg yàlla moom amuñu ci lu leer moom wóoruñu ba xam kooku tam moom la gis wala gisu ko amuñu ci sincèrement lu wóor quoi. bu demee ba tey amoo leen ci moom benn information. waaw information bu leer daal moom amaguma ko ci moom vraiment wax dëgg fa yàlla moom. ban moment la leen wax ni gis nañ ko.
kañ la yàgg na. ah loolu depuis ay def ay 6 jours nii am na ko njëkkoon nañ ko wax nag ay bi muy doog a dem ay ba tolloog ay semaine yooyu ñu ni am na ko gis mu jaar fii benn booy ñoom ñu ko wax ñëpp nag ay xale lañ bon xaw ma nag ba xam nag ñoom vraiment moom lañ gis carrément wala mais mag mu ko gis daal moom gisuguñ ko moom ay xale daal lañ wax ni moom bu ko gis waaw loolu lañ wax moom fa la daan faral di dem daanul jot ay dëkk wala yaakaaroon benn lieu boo xam ne ni war na fa mën a dem comme ay kër mbokkam wala fenn. non moom nag moom daanaka moom yooyu doxin yooyu doon ay yitte moom li ci gën a ëpp solo moom mooy jàngi ñëw toog ci kër gi di jàng ci kër gi ak liggéeyu kër gi ak yaay ji yónni ko daal yaayam di ko yónni daal muy faral di dem joxe ay yónni ak a ñëw loolu daal laa xam ci moom wax dëgg yàlla moom wax léeg-léeg sax mu ànd dem sax ci kër maam yi yaayam lay àndal te li mu fay dem sax bariwul waaw bu dee Kajoor moom daanaka moom ba mu fa jóge gëj na fa trop sax Kajoor fa ma dëkk moom sama dëkku maamam bu góor moom foofu gëj na fa lool waaw foofu xam naa ne xamatu ko sax. police aussi ba tey defuñu leen retour wala gendarmerie par rapport ak cas yi. waaw dem naa gendarmerie bi ñu demee gendarmerie daal moom en tout cas principal bi nekk ci école bu APEX bi bon journée bi nga xamante ni si lettre boobu feeñ na fi waaw parce que lettre boobu tam ñu ngi ko bindoon lundi lañ bindoon lettre boobu la waxoon la bindoon lettre boobu ci suba bi muy dem léegi bi mu ko bindee lundi léegi ñoom lettre ba ñu ngi ci jot vendredi booy yi ñu ngi ko déposé vendredi ñu toog lundi ba vendredi ñoom ñu ngi dégg rumeur bi ci biir école bi nga xam ni booy bi réer na jàngisiwul booy bi dem na ca jàngisiwul te ñoom signalé wul ni lettre bi booy bi bind na ko fi dañoo bàyyi ba vendredi léegi ñu koy doog a yóbbu déposé lettre bi après bi ma jegee loolu sax li ma ko xamal mooy dama ni xaaral ma ñëw dem ci école ba pour xam am fa ay renseignement mooy bi ma demee ci école bi laa fekk ñun ma lañ ma boolee principal bi ma dugg ci bureau principal bi ni ma di wax ak man ko booy bi de moo ma fi indi mu ni ma am na sax de lu fi feeñ ab benn lettre bu ñu fi génnee ni moom moo ko bindoon waaw ni moom moo ko bind bon léegi ma ne ko lettre mu ni ma ndax jàng ma ne ko waaw jàng naa kay mu ni ma ne ko génneel après mu génne ko bon mu koy liir sama kanam bon li koy liir ma xam mu liir ko sama kanam ba pare ko liiree ba pare tam bon lim ci wax mooy par exemple lim jotee yaay ji daal loolu la ci wax maanaam ne li ñu ko doon tere maanaam ba comme ça casque bi mu jënd bi ñu ko fekkee noonu ni ko dinañ ko lijjanti yu xeet yooyu li ko yaay ji doon jubbanti daal loolu la ci bind moo ko tax a dem mu dem fa yooyu daal la ci wax ak benn booy bu góor boo xam ni moom la loolu amoon na ak moom ay cëqan naa moom jàmm ak salaam xale bu ndaw la sax moom daana ma wax yu mel noonu naa kooku daa bëri ay kaf ak ay xeet yu mel noonu day retaan loo yooyu léegi nag daal après mu ni woon amoon na relation boobu daggoon nañu ko après ñu nekkaat ci boo xamante ni si relation boo xam ne jàmm rek li sax comme ça ni ñu doon jigéen bi xaw a sore tuuti xam nga loolu daal lañ bind ci lettre bi nii moom nag mi ngi dem daal sori loolu la wax léegi nag lettre boobu nag après nag bi ma ñëwee ba remarqué loolu yaay ji dama ko laaj ma ne ko demal foofu pour nga gën a xam lu gën a leer demal ak sa bopp waaw boo demee nan la expliqué ni mu leer mu dem bi mu demee tamit mu expliqué ko tegal ko lépp nam lettre bi ni mu demee léegi nag mu xamal leen booy yooyu mu xamal ni leen booy yi kat comme naa dinaa leen yóbbu ci yoon kon jéem a xool ba xam sama doom fa mujj léegi ci jour boobu tam nag le principal bi daal di ñu jekki-jekki daal di mën a wootee nii nañ dajee gendarmerie bu Tivaouane Peulh waaw léegi nag moom xam naa nag moom bi mu ñu koy wax moom daanaka moom xam naa sori woon na moom parce que moom ñun ñoo ko gën a jege gendarmerie bi te moom ñun bi ñu départ dem fa lañ ko fekk voilà léegi nag bi ñu demee nag ñu entendre ñu daal di ñu lijjanti woonu ku nekk ñu laaj la ñu wax li ñu war a wax léegi après mu daal di convoqué booy élèves yi 4 heures mu jox leen ñu convoqué leen 4 heures pour ñu war ñëw wuy si bon ay 4 heures mu jotee ay 16 heures yooyu léegi après ñu daje foofu dama ñu def ku nekk ñu woo la lijjanti ku nekk ñu wax laal jox seen def li ñu war a def daal di ñu ne daal nag dem leen ñibbi après lu ci mën di xew nañ leen wax lan la jotee waxante ak xale yooyu noonu nga xam ne ni ñoom la jox doon lettre gendarmerie loolu ñu laa mënul xam parce que kenn ku nekk dañ lay dugal ci fi di entendre la yow kese ñoom secret boobu moom loolu moom xamuñu ci dara moom waaw publiquement defuñu ko publiquement kenn ku nekk dañ lay woo wax la ñoom ñoo xam
lam leen laaj ak lam leen loolu kii ñoom ñoo ko xam waaw. waa lettre bi amul benn partie boo xamante ne nii liir ngeen ko wala liiral nañ la ko ñu wax ci waxu bu demee dafay xaru wala dara. non affaire de xar moom waxu ko ci moom sincèrement moom. waaw wax dëgg fa yàlla moom wax ci yooyu moom. en tout cas dina dem fu sori daal wax na ko ci waaw loolu. chers amis comme ni ngeen ko doon gisee loolu moo nekkoon l'essentiel waa juste rek lu ñu fi andi woon mooy bu ngeen ki nga xam ne moom mooy la concerné di Mame Diarra Bousso bu gisee lettre bi wala ki nga xam ne ni téye na ko jamono ji si moom la nekk bu gisee vidéo bii nii mu mun a dellu si waat si jàmm comme ni ma ko doon waxee sànq papaam fi mu toog mi wax tey yaayam moo fa waroon mën a toog mais xolam moo ko mayut loolu parce que yaram bi dafa sutante ni dafa dëgg ba mbéyee ba léegi mun nañu wax ni dafa feebar ñuy wax juste Mame Diarra boo gisee vidéo bi nga mën a dellu si waat si jàmm ak salaam parce que sa yaay mu ngi nii daf tëdd feebar ba léegi te nee na lépp loo xam ne mën na ko dal ci diggante bi nga xam ne ni yow yaa ko tege balaa loolu di am nag ñoo ngi lay ñaan boo gisee vidéo bi nga mën a dellu si waat si jàmm ak salaam ok. waaw yéen ñu ngi déplacé wu ñëw bu fii te wax dëgg yàlla tam kii mu ñu boole ñoo ak yéen nu mu tuddati sax Baye Samba waaw Baye Samba dama ñu ngi koy remercier bu baax a baax ak ku ñuy wax Issa Dieng sama rakk la bon ñoom ñoo doon dox yu mel nii ba tax ñu xam leen ba tax ngeen ñëw fi nii parce que yëpp ci cadre du ñu jàppale xam ne ñu ngi ci ay jafe-jafe ba tax ñu ni jàppale wax dëgg yàlla te ñoom tamit joxuñu leen dara moom wax dëgg fa yàlla joxuñu leen benn dërëm ñu ne ñoom daal dañuy sax nañ lijjanti yëpp ñoom daal ñoom ñooy lijjanti loolu daal yéen daal yéen a xam sax la ngeen lijjanti seen biir yéen a xam yéen tamit ñu leen di remercier ci biir parce que xam naa ni moom yéen tamit jàpp ngeen ci lool tax ñun ñi maa ngi nii joxuma leen dara boobu ñu ngi doog a sax a déggante loolu damaa jékki-jékki di waxtaan yéen loolu kat moom kon dinañ fi ñëw kon bu subaa nañ ñëw ngeen ñëw def lépp jàpp ndal lépp yéen tamit ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal seen taxawaay jëm kanam et puis itam bi ngeen ñëwee itam bon vraiment ni ngeen ñëwee daal neex nañu trop ñëw ngeen tranquillement waxtaan ak ñun tranquillement wax dëgg fa yàlla jox na suñu cër ñu jox leen cër loolu tamit rafet na trop maa ngi rafetlu seen taxawaay daal ak seen liggéey di ñaan yàlla barke liggéey bi yàlla dool leen a jàppale yéen tam bu baax a baax ba fu ngeen bëgg a àgg ngeen àgg fu kaw seen njort barke borom Tuubaa waaw di jàppale mbooloo mi ñëpp ñi ci jàpp ñëpp daal ñi jàpp ci combat bi ñëpp daal wax vraiment daal am na ñu ci jàpp ñu bëree ndax boobu ba nëga ni daal moom moo téléphone bi ñu may woo ñi ngi woo téléphone ñi ngi dem fee ñu ngi lijjanti ñoo xamante ni si sonn nañ ci man lool am ci man yërmande wax dëgg yàlla yëg ko sentir ko man ni ma koy sentir di ko dund ak man waaw moom ñoom ñëpp amuma seen fay yal na yàlla fay leen waaw bu ma ko limee fi nekkee di lim damay juum moom wax dëgg yàlla wax ne ñi ci jàpp moom vraiment bari nañ trop waaw moom ñi nga xëy ñu ngi ciy taxaw moom bari na trop yal na yàlla fay leen waaw yàlla taxaw leen barke borom Tuubaa jërë ngeen jëf waaw jërë ngeen jëf. da nga am problème ci sa biir néegu sëy moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu seen gaam kattan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu nga di jàkkoonteel ci seen néegu sëy ku bëgg ci gaam kattan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gaam kattan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.